94 Walf Sénégal dellu si di leen di siyaare mboolem képp ko xam yaa ngi topp sunu site bi di 94 Walf Sénégal vite fait vidéo bu gàtt rek ci ancien commissaire bi nga xam ne ni mooy commissaire Kanté gaa yaa ngi koy tooñee nu nekk voilà xam nga li gën a metti mooy ngay wax ak saw askan di la ko këli lu metti la maanaam yow nga jël ay wax muy wax ju am important ci yow pour yow nga wax ko ba noppi pour sénégalais yi génn di la kookili di la tegal drogue di la tegal sàngara loolu day ware ne rek kan maanaam yéen saye si fini fuuti ngeen jeex na abaana Sénégal dootu leen fi jiite dara des na ci kanam tuuti nag ni ñëpp fàtte leen voilà parce que ñii fi ñu jëm ak yéen mooy ñu suul leen complètement te pour ñu suul leen mooy acte yi ni wane chaque jour saa su nekk liggéey bi liggéeyal Sénégalais yi te Sénégalais yi yëkkati seen alal jox leen ñu leen ci liggéeyal lu leer nañ mel ni midi loolu moo tax ngeen yàq seeni wax saa su nekk noppalu ji leen gis nga ñi nga xam ne ñoom xam nañ ne daanu nañ muñ nañ xam nañ ne dogalu bi yàlla am na noppi nañ maandu ànd ak seen ngor nekk ci seeni roq nekk ci leneen bàyyi ñii ñu doxal te xam ne yàlla loolu la dogal mais ñi nga xam ne dañuy siisu amuñu ngor chaque jour saa su nekk ñu ngi génn di jéem a jaxase xeli nit ñi yéene ci sonn rek ndax xale yi moom bu ngeen sonnut duñu sonn lu ngeen wax lu nekk dinañ ko teggi teg fële voilà ba pare nag tegal leen ci loo xam ne nii bu fekkee am ngeen jom dootu leen génn ci réseaux sociaux yi ndax yéen du yéen ak ñoom Ousmane Sonko gi Basir ñoom dañ leen a jox réew mi pour ñu liggéey ko amuñu seen jot voilà yéen yàlla def na wàcc ngeen nañ leen suul rek voilà suul leen kese moo des te pour ñu suul leen mooy Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko liggéey bu rëy bi ñu liggéey voilà léegi Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko bu ñu nekkee palais voilà kenn ko ci nekk naan maay dem Touba te yéen a fi nekkoon daan wax naan ñoom ay salafiste lañ gëmuñu ay màggal gëmuñu moo tax yàlla chaque jour bés bu yàlla sàkk yéen ñëpp dina leen dénoncer ba ngeen xam ne ay naafeq ngeen xam nga maanaam naafeq ni ñu doon laam-laamee kan la kii la wala kan mooy naafeq mandargam naafeq nan lay mel léegi nag yàlla ngi koy wane ci jamono ndax ñii fi nekkoon kenn ku ci nekk yàlla wane la ci ni nga toogee woon ak ni nga doon doxale yàlla lay wane ci say doxalin yàlla mi ngi wane ci say doxalin voilà kon mandargam naafeq léegi jurut sori voilà boo lambee rek daj ko voilà parce que da ngay xam ni ñii lañ nekk woon ak tey jii lii ñu nekk da ngay xam ni kon lañ nekkoon démb du dëgg dañ doon nax askan wi di leen réeral di wax loo xam ni